maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama comme ni ngeen gisee ci titre bi noonu lan mooy fichier ma bëgg ñu gëstu lan mooy fichier xool li nga xam ne nii maanaam noonu la fichier bindoo fichier turu fichier ni muy mel ak ndax fichier dafa nekk loo xam ne nii mën naa wax ne li gën a am importance ci ordinateur mooy fichier parce que loo gis lu nekk rek ci fichier lay dox. loo gis ci ordinateur bi rek que ça soit muy programme wala muy benn son wala muy benn vidéo wala muy benn texte wala lu mën doon loo ci gis rek benn fichier lay nekk su fichier boobu amul mën naa wax ne maanaam du dox ni loolu du mën a dox du baax mën a dox daal maanaam il faut mu ne am loo gis lu nekk rek ci fichier lay sukkandiku pour mën a dox ci ordinateur bi loolu moo waral ma ne nag naa jël benn temps pour expliquer leen fichier nan la bindoo daal ci ordinateur parce que lu am importance la léegi bu loolu weesoo ñu ñëw fii pour ma wax leen lan mooy fichier comme ni ma ko tënkee nii rek ne maanaam fichier benn quantité la boo xam ne nii bu ñuy jëfandikoo la ci ordinateur noonu laa ko mën a tënkee ne loolu mooy fichier bu ma ko doon définir daal ci wolof léegi fichier comme ni ma ko bindee ci suuf nii mën naa nekk texte mën naa nekk image mën naa nekk son mën naa nekk vidéo mën naa nekk programme mais comme ni ma leen ko waxee woon rek loo gis lu nekk rek maanaam ci fichier lay sukkandiku pour mën a dox ci ordinateur bi loolu moo tax fichier doon loo xam ne lu am solo la léegi ñu ñëw fii pour turu fichier yi maanaam non fichier comme ni ma ko bindee nii fichier bi mën nga ko wooyee lu la neex comme ni ma ko expliqué nii fichier bi mën nga ko wooyee lu la neex seulement waroo utiliser caractères yi par exemple caractères yi ma bind nii ngeen gis ko mu nekk nii yi caractères yi slash lañ ko wooyee anti slash yu demee noonu lii 2 points la yooyu boo dee def non fichier boo ko ci dugalee fichier bi duutu valable maanaam ordinateur bi daf koy rejeter du ko nangoo considérer comme fichier parce que non bi warul am caractères yi ngeen gis yëpp warul am ci non fichier bi mais à part loolu fichier bi comme ni ma ko bindee nii mën ngeen ko wooye fichier mën ngeen ko wooye lu leen neex mën ngaa def sama fichier wala lu la neex mën nga ko wooye mais seulement li lay éviter loo mooy caractères yi bu ko ci def parce que caractères yi boo ko ci defee non fichier bi ordinateur du ko accepté loolu rek lan mooy li nga xam ne nii moom lañ leen di aaye pour ngeen def ko daal maanaam caractères yi ma leen dal ni amu leen droit utiliser ko ci biir nom de fichier bu ngeen dee par exemple créer benn nom pour benn fichier waru leen ko defal léegi comme ni ma ko bindee nii suuf maa ngi leen di conseiller seen fichier yi ngeen di leen jox ay nom yoo xam ne nii yu yomb a xàmmee la loolu li ma ciy jublu mooy par exemple boo créer benn fichier jox ko benn tur boo xam ne su boobu boo ñëwaatee da nga xam fichier bi lan moo ko tax a jóg maanaam bul ñëw rek créer benn turu fichier boo xam ne nii boo demee ba toog lu mat ay 1 mois 2 mois boo ñëwaatee ci ordinateur bi boo ubbee fichier bi boo gisee nom bi dootoo xam fichier bi lan moo ko tax a jóg moo tax dañ leen di conseiller boo créer benn fichier nom bi nga koy jox na nekk nom boo xam ne soo ñëwaatee ay 1 mois 2 mois wala même voire même 6 mois boo ñëwaatee boo gisee nom bi da nga xam mën a xam ne nom bi ma créé ci fichier bi lii moo ko tax a jóg parce que loolu lu am solo la léegi bu loolu weesoo ñu ñëw fii ci li ñu wooyee extension loolu tamit lu am solo la extension comme ni ma ko bindee nii extension moo tax nga xam fichier bi ban façon fichier la moom mooy déterminer fichier bi ban façon fichier la waaw parce que extension bi dafa nekk loo xam ne dafa ànd ci turu nom de fichier bi comme ni ma leen ko bindalee noonu léegi caractères yi nga xam ne moo mujj ci nom de fichier bi maanaam par exemple nom de fichier boo gis la dafa am benn point boo xam ne mooy nekk ci nom bi léegi point boobu soo ko passé li topp ci point bi loolu moom la ñuy wax extension jox naa leen fii exemple extension sax par exemple extension yi ngeen gis fii bu ngeen gisee extension boo xam ne point après ñu def PDF loolu da nga xam ne fichier PDF la te fichier PDF ñëpp xam nañu ci bari xam nañ ne Adobe programme moom moo koy ubbi pour nga mën koo jëfandikoo am na extension point doc moom mooy fichier Word Microsoft Word am na point HTML boobu kii fichier web la par exemple page web yi noonu lañ leen di extension yi la ñuy jël am na XLS moom fichier
Microsoft Excel la quoi, fichier Excel la comme ni ñu bari ni ñu koy waxee Excel fichier Excel la da ngay dégg ñu naan la fichier bi fichier Excel la mais boo demee ci mën la fichier Excel la boo demee extension bi XLS nga fay fekk. Am na extension yoo xam ne tamit pour photo la par exemple am na GPG boobu extension photo la, PNG extension photo la, GIF parce que photo dafa bari extension mais comme ni ma la waxee extension bi moom moo lay permettre nga xam ne boo xoolee fichier bi rek boo xoolee extension bi da nga xam fichier bi ban fichier la kon nag loolu tamit lu am solo la loolu ngeen bàyyi ci xel. léegi ñu ñëw fii ci li ñuy wooyee li ma bind fii nii fichier yi ci disque dur bi lañ ko fichier yi ci disque dur bi lañ ko enregistré maanaam ci disque dur bi lañ ko enregistré loolu laa bëgg a bind foofu quoi. par exemple fichier yëpp ci ordinateur bi mi ngi nekk ci disque dur bi donc disque dur bi donc moom mooy comme ni ma comparé fii rek comparé disque dur bi comme ab armoire bu nekk ci sa bureau par exemple boo doon liggéey sa bureau da ngay am armoire boo xam ne fi ngay def say classeur par exemple fi ngay classé dossiers yi day nekk ci classeur les classeurs yooyu nag comme ni ma ko expliqué woon ci vidéo yi la passé rek feuilles yi nekk ci classeur bi mën naa wooye ne feuilles yooyu peut-être mooy mën nañ ko jël mën na comparer comme fichier te tamit li ci gën a extraordinaire ci affaire disque dur par exemple classeur yooyu noonu nga xam ne mën naa ko comparer ak dossier mën naa amaat yeneen classeur ci biir maanaam mën ngaa gis benn dossier mu am beneen dossier ci biir dossier boobu tamit amaat beneen dossier ci biir ainsi de suite nga xam ne maanaam jusqu'à l'infini loolu neex mën nga woo organiser say dossiers loolu tamit lu am solo loo xam ne dama bëgg ngeen bàyyi ko xel daal. loolu bu loolu weesoo ñu ñëw ci li ñu wooyee explorateur de fichier tamit loolu lu am solo la explorateur de fichier comme ni ma ko bindee nii mooy gérer fichier yi ci par exemple surtout boo dee utiliser système exploitation bu Windows mooy afficher fichier yi nekk yëpp ci ordinateur bi donc kon explorateur de fichier bi lu am solo la. Icône explorateur de fichier moom moo nekk nii en général lu ci ëpp boo demee ci Windows 7 ci barre tâche bi boo xoolee ci barre tâche bi da nga gis explorateur de fichier comme bu ngeen xoolee nii fii nii exemple bi nii fii mooy icône explorateur de fichier boo ci cliquer rek naa ci cliquer par exemple ngeen xool voilà exactement lii mooy explorateur de fichier. léegi ñu dem ci kii bi léegi explorateur de fichier boo ci cliquer mën nga ñëw fii par exemple disque dur bi moom moo nekk nii moom mooy enregistré ordinateur mën nga ñëw ci ordinateur moom moo lay wan disque yi nekk ci ordinateur bi wala demee noonu léegi mais lii mooy fenêtre explorateur de fichier. léegi ñu leen ñëw ci explorateur de fichier bi ñu xool comme ni ma ko bindee fii ñu explorateur de fichier bi fonctionné maanaam pàcc yi nga xam ne ñoo nekk ci explorateur de fichier yooyu tamit lu am solo lu ñu war a xam par exemple comme bu ñëwee fii ci explorateur de fichier bi 1 bi moo nekk nii mooy lii comme ni ma ko bindee fële xaaral ma ñëwaat fii 1 bi moom mooy les flèches de navigation mooy par exemple boo bëggoon a def arrière wala avant par exemple boo demoon ci benn partie di benn fichier ba si nga bëgg a retourner wala nga bëgg a avancer foofu ngay cliquer moom la ñuy wax flèche de navigation 2 bi moom comme ni ngeen ko gisee nii bu ñëwee fii 2 bi moom mooy barre d'outils barre d'adresse bi moom moo nekk nii barre d'adresse moom moo lay permettre mu wax la exactement fi nga toll ci ordinateur bi par exemple fii ordinateur la nekk mais fii bu ñëwoon ci disque dur bi da ngay gis ne barre d'adresse bi lay changé léegi ñu ngi ci ordinateur bi ñu ngi ci disque dur bi moom mooy démarrer par kii lii la ñuy wax chemin fichier daal loolu tamit lu am solo la pour ngeen xam ko. léegi bu barre d'adresse bi weesoo ñu ñëw ci barre de recherche tamit li ko tax a am solo barre de recherche par exemple barre de recherche nañ ñëwaat fii par exemple fii barre de recherche bu ñu ñëwoon fii ci disque dur bi CNI bu ñu bëggee rechercher benn fichier fii da ngay tàppe ba xam bu nekkoon amoon nga benn fichier boo enregistré boo xam ne xamoo fan la nekkati da ngay tàppe non fichier bi boo tàppee non fichier bi par exemple boo tàppee non fichier bi daf lay daal di génneel fichier bi automatiquement la fichier bi mi ngi fii bu ko defee nga mën koo kii gis ci ñu gën a gaawee moom mooy fii moom la ñuy wax barre de recherche. léegi bu leen weesoo barre de recherche bi ñu am lu ñuy wax arborescence
moom mooy numéro 4 bi. Arborescence moom mooy maanaam fichier yi ni mu structuré par exemple boo ñëwee fii nii ci explorateur bi nañ ñëwaat par exemple disque dur C bi gis nga ni mu organisé woo boo ci cliqué nii boo wàccee nii gis nga nii daf lay wan fichier yi ci nekk dossier yi ci nekk yëpp programme file programme def symbole utilisateur fii boo cliqué ci utilisateur mu wan la dossier yi nekk foofu ci utilisateur comme ni ma leen ko expliqué woon ci vidéo yooyu passé utilisateur en général lu ci ëpp fa la utilisateur yi nekk te utilisateur bu nekk da ngay am sa dossier bopp comme ni ngeen ko gisee fii benn ordinateur bi benn utilisateur moo fi nekk pour l'instant mais mënoon na am par exemple utilisateur yu ëpp yooyu waaw comme ni ngeen ko gisee noonu benn utilisateur moo fi nekk gis nga nii mooy Moustapha comme ni ngeen ko gisee Moustapha tamit dafa am yeneen dossier ainsi de suite gis nga ni mu organisé woo organisation bu perfectionné la boo xam ne boo xoolee boo ko dégg boo ci yàggee rek da ngay comprendre nan la affaire yi bindoo ci côté explorateur bi fichier bi. léegi bu ñu jógee ci arborescence bi ñu am lu ñuy wax colonne centrale bi moom moo nekk fii moom moo lay afficher disque yi nga xam ne nii par exemple bu ñu ñëwaatee fii bu ñu demee ci ordinateur par exemple moo lay afficher mën na la afficher disque yi nekk fii moom en tout cas loo cliquer rek moom moo lay afficher loolu par exemple bu ma cliqué woon fii nii Moustapha dossier Moustapha moom mooy affiché wu fii gis nga nii dossier Moustapha moo lay affiché wu wala yeneen dossiers yoo xam ne ñu ngi ci biir ainsi de suite donc loolu mooy kii bi mooy avantage bi colonne centrale moom moo lay affiché loolu. après les détails de l'élément sélectionné moom mooy 6 moom moo nekk fii par exemple boo sélectionné woon benn élément nañ demaat fii par exemple sélectionné naa Moustapha. léegi bu ñëw fii dossier par exemple bu ma sélectionné woon ma musique da ngay gis ne sélectionné naa voilà par exemple bu ma sélectionné woon ma musique rek gis nga bu ma ko sélectionné nii daf may génn fii ma musique mais su ma ci double cliqué daf ma koy ubbil mais su ma ko sélectionné nii rek daf may génneel ma musique modifier le kii génneel ma yenn détails yu bari yoo xam ne ni ñu ngi ci dossier boobu noonu. de même que fichier bi boo nekkoon fichier nga choisir tamit par exemple mu ñëwoon fii ci ma musique par exemple ma choisir fii par exemple lan mooy ordi loolu benn fichier bu mu kii la gis nga nii daf ma koy génneel ma détail yëpp lan mooy ordi artiste affaire yooyu yëpp daf ma génneel ma façon fichier bi MP3 la moo lay permettre bu nga xam ne fichier son la loolu tamit lu am solo la moom lay wax détail de l'élément sélectionné moom moo nekk nii 6 après bu ñëwee fi 7 moom moo nekk la barre d'outils voilà numéro 7 bi moo nekk nii mooy barre d'outils bi moo nekk nii numéro 7 bi moo nekk nii nga ñëw fii ma wan leen numéro 7 bi numéro 7 mooy barre d'outils par exemple moom moo nekk nii par exemple bu ma ñëwaatoon ci ordinateur fii nii pour ngeen gën a mën a comprendre voilà moo nekk ni barre d'outils par exemple bu ma cliqué woon fii ci disque dur bi wala ma cliqué ci mes documents par exemple barre d'outils bi moom moo nekk nii moom moo lay permettre soit nga organiser dossier bi par exemple organiser dossier bi mën nga partager mën nga créer benn nouveau dossier mën nga ci def yu bari daal moom la ñuy wax barre d'outils mais mën nga ni dossier yi di affiché woo mën nga ko changer fii quoi moom mooy numéro 7 moom la ñu wooyee barre d'outils donc daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp baax na.